أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل li ab dog la fi sunanihi ci ay sunaam bu ñëw ci sunay aj sunanihu sunaam ya baun baale doon mu firi ñaar ci araf abajada aka boobu dikk na mu waxadan mbir mu lu ñu wéetal maanaam di benn tomb rek min baax di yaayen ci gannaaw yaa taxtu ca suuf la fawqu du caageenu ci kaw ursudan na nga jupp suñuy aj dafa bëgg wax ne fukk ak ñaar da ngay bind yabun yaa di firi fukk moo tax mu ne ñaar tomb ca suuf bul def ñaar tomb ci kaw ndax boo defee ñaar tomb ci kaw muy taa day doon ñeenti téeméer ngay def yaa ñaar tomb ci suuf teg ci benn tomb muy baa moom itam ci suuf muy yabun fukk ak ñaar noonu la suñu aj yi toll ci ni mu ko waññee waaye nag suñu aj moom léeg-léeg mën naa jaxas sam xel ndax dañuy wax nangam sunna la te fekk na waru gar la yoo xam ne soo ko bàyyee aj du yàqu waaye am na alamaan buñ lay teg fa arbaxun ñeent min xaa ci ñoom yaf xaluhaa dana leen def man ka nga xamee ne xajja aj na bi ixtiraamin ànd ak ormal la dal ihraami fa armal ga xuslin te mooy cangaay yakkoonu loolu dana nekk muttasilan di aju jokku bi ihraamin ci armal tajarrudun aku summiku anil maxyit walis lépp lu ñu ñaw fam tasil na nga topp ndigal illaa bi lubsi yi ndara ci ak solom isaaram teraxlaay warida akuk làmbaay misluhuma seenum kem la naalaani ñaari dàll raafiq na nga àndaaleeg man ka nga xam ne xadaa jubal na wala jub na raajoxatul arbaxi aji ñeenteel yéente ya hindal xaw fii fa al imaamul xaw fii radiya yàlla na doole gërëm an walis ko man yàlla mi nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama xol talbiyatun moo di wax labbayka jaalibatun bu di aji ñoddee lil aji di jëm ci ab yool fii sunnatil mushafahi ci sunnus kañu nangu am ci moom almabarri kay aji baax alayhi yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaati gën ci dolli teral wasalaami ak dolli wóolu fii aalihi ci moom wa saxabihi ak ay saxaabaam alxurri ñi di ay sang alkiraami ñi di way tedd bu ne suñuy aj fukk la ak ñaar da koy def ñetti xaaj ñeent beru fee ñeent beru fee ñeent beru fee ñeent yu njëkk yi wax ne ñu ngi aju ci armal boo yéene di dugg ci aj gi yenn suñu yi foofu la ñu aju ba ci jëkk mooy bala ngaa armal nga sangu ca ngaay loolu nag ni ñu sangoo farata rek ñoo bokk aw melo ca ngaay loolu nag daa war a sës ci armal gi boo sangoo ba noppi rek daal julli ñaar rakk da nga waxtu wa dagan naa naafila te doo sëlmal ci ñaar rakk ña daal dogu ci dugg ci aj ga ca ngaay loolu nga xam ne day sës ci armal ga mbaa nga ne armal gi li sës ci moom sunna la ñaareel bi mooy bu dee góor balaa armal say boo mu tàggoog lépp loo xam ne lu ñu ñaw la ba mën a wër ëpp cër mbaa ñu faste ko mbaa ñu laxaar ko ba mën a wër ëpp cër bu dee jigéen aayuñ ko sol yére yu ñaw waaye bu dee góor nag moom lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste ba mën a wër ëpp cër di fekk bu wéeru ko ci armal ga bu ko mën a sol mukk-mukk moo xam mbubb la moo xam tubéy la ba sax bu dee ci yoonu Malik lu mel ne montar ndax day wër fañ koy takk ak lu mel ne laxaaru kurus sax bu dee ci yoonu Malik lépp li wër ëpp cër rek dañuy bañ bu xasee armal ba kera mu yewiku mu di ko jëfandikoo kon sunna la mu bañ a jëfandikoo dara lu ñu ñaw mbaa lu ñu faste mbaa daal loo xam ne ñu ko liggéeyee mën naa war benn cër ci cër yi ba ci ak jaaro sax bu dee ci yoonu Malik ci la sunna ñetteel boobu nag mooy mu wut teraxlaay ak lambaay ak yaari dàll ñett yooyu soo ko boolee benn sunna nga koy jàppe teraxlaay lambaay yaari dàll ñeenteelu sunna yi aju ci armal nag mooy wax ga labbayka dañ koy tuddee rek fi mu tollu sunna waaye waru gar la su armalee ci waxul labbayka benn yoon mbaa armal lu yàgg door ko wax rek faaw ñu war koo alamaan
ñàkk sol gee luñ ñaw it fi mu toll noonu la su ko defoon rek daal di am alamaan moo tax ñu wax la ne la daañu wax nangam sunna la ci aj te fekk boo demoon fa ñu tuddee warugar yi dañ ko fay tuddaale bu bokk ci warugar yi nga xamee ne soo koy bàyyi rek mbaa bu dee leen la aay woon boo koy def rek daal di am alamaan kon yenn sunna yooyu ñoo aju ci armal wa arbahun yent min ha ci sunna ya toxaddu def na leen lim yëpp tawaafi ñeel wër kaaba machine mooy dox ak tànk wa qublatun ak fóon bi famin ci gimiñ aw bi yadin wala ci loxo fóon gi dafa jublu dojoo ca kaaba ga alxajar al aswad ramlu rijaali ak laggum góor ña fi salaas ci yett ya ak uwali yadi way jëkk su ma du xaaw topp ñaan nga yoon jël yi dana feeñ fi tawaafi ci wër kaaba ga te tolloo ci wër kaaba am na yenn sunna yoo xam ne ca la ñu aju ba ci jëkk mooy bu wër kaaba nga dox ak sa tànk ndegam amul ngànt bul war bu la kenn yenu ngay dox ak sa tànk ñaareel ba yoon bu njëkk ba nga xam ne moo njëkk ci yoon yi ngay wër kaaba gi yoonu njëkk ba nga fóon dajoo ca kaaba ga ndegam mën nga koo fóon soo ko mënta fóon nag te mën ko raay sa loxo nga raay ko sa loxo su fekkee mënoo ko nag nga toll fa nga toll rek lépp fóon nga maanaam junj sa fóon daal di wax allahu akbar jàll waaye soo mënee fóon dojoo ci yoonu njëkk wa sunna lay doon yoone ci des nag moom saa yoo tolloog moom te mën koo fóon ko du àgg ci sunna lu ñu sopp lay doon ndegam nag wër kaaba gi juróomi yaar yoon lay doon bu dee góor yett yoonu njëkk ya bu yaatoo ba nga xam ne mën naa lagg du war a sori ñukk ndax weesu na dox ndànk te agul ci daw bu baax a baax ndegam fa ñu wëri yaatu na ba mën ngaa lagg kon booy wër kaaba tey góor yett yoonu njëkk ya nga lagg ko maanaam nga cal ko li ñuy wax cal daal loolu sunna la su fekkee daa xat nag ba nga xamee ni mënoo ko nag noo mën doxe rek nga doxe ko ñeenteel ba ci sunna yi aju ci wër kaaba mooy bi ngay wër kaaba ngay ñaanal sa bopp di ñaanale bokk jullit yi ak képp ko bëgg a ñaanal yenn sunna yooyu ñu aju ci wër kaaba wa arbahun ñeel ci sunna li saa yi ñeel na dox safa ak marwa qublatul xajar yi moo di fóon doj wa ida zahara ndéem namm naa génn minal masjid yi bàyyi ko ci jàkka ja li safa jëm safa taaniyatul arbahi aji ñaareel yéwante ya xindal qudwati farayteefoo suhuduhoo moo di ak yéegam bayna safa diggante safa wal marwati ak marwa wa surxatul rijaali gaawu góor ña fi batnil masil ci batnil masil taanisatul arbahi mooy aji ñetteel yéwante ya fi qawli nabili ci waxi aji xellu ja duma tarabixatuha topp aji ñeenteel seen duuna fana dincirulul fen duxaawuhu mooy ak ñaanam fawqahuma ci kaw safa ak marwa di xayri xaddin ci lu dul limite lu amul yemukaay yéen sunna yu mujj dañoo aju ci booy dox safa ak marwa foo ko fekk day sës ci ak wër kaaba mënta ñàkk mu ne nag su wër kaaba ga jeexee ba nga xam ne génn rek doxi safa ak marwa moo ci sës da ngay jàdd fóonaat doj wa ca kaaba ga door a jàll nag doxi safa ak marwa te nag fóonaat boobu nga fóonaat doj wa ca kaaba ga dañ koy wàññiwaale ci sunna yi dox safa ak marwa safa ak marwa lu ci nekk aw doj la boo ca àggee te mën caa yéeg dagam yow góor nga lay sunna mooy nga yéeg ci kaw doj wa jàkkaarloo kaaba gi bu dee jigéen te amul xat-xatloo yéeg du ko sonal mooy ba tey kon na yéeg waaye nag bu amee boo xante jigéen moom bu mu yéeg googu ci kaw doj wa muy safa muy marwa sunna la muy ñaar ñetteel ba mooy ba mu yéegee ci kaw doj wa ba jàkkaarloog kaaba gi muy ñaan nga muy ñaan ci kaw safa mbaa ci kaw marwa ñaan nga amul yemukaay lu mu bëgg a ñaan rek na ko ñaan mu ñeenteel bi nag mooy am na fu ñuy tudde batnul masil mu nekk diggante safa ak marwa batnul masil daañu ko wax diggante
ñaari poto yu nëtëx ya day diggante boo xam ne boo dee góor boo fa tolloo lay sunna mooy nga gaaw weesu ko door a doxaat na nga mën doxee bu dee jigéen moom bu dox Safa ak Marwa lépp da koy doxee rek na mu mën a doxee duñ ko gaawloo fenn waaye góor nag moom bu tolloo fa ñu tuddee batnul masil mbaa nga ne fa ñu tuddee diggante ñaari poto yu nëtëx ya mu gaaw ba weesu diggante boobu saa yu fa toll rek gaaw ba weesu ko loola sunna la lii mooy fukki sunna yeeg ñaar yi aju ci aj waaye nag aj Màkka am na benn kaset buñ ko jagleel boo xam ne kasetu 90 la li ëpp ci lu aju ci aj Màkka ak xumra wax nañ ko ci waxin wu yaatoo xaatimatun li ab mottali la